أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi di ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar ci weeru tedd wi ñu nekk waaye di leen jaar ci guddi gu tedd gii nga xam ni dugg nañ ci muy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy laylatu mawlidin nabi muy guddi goo xam ni guddi gu bari njariñ la Sëriñ Tuubaa wax ci lu bare ñu toog nag ak jëmm joo xam ni dootu lañ ko présenté muy l'honorable député Papa Djibril Fall di jëmm joo xam ni leen ko waxoon fii ci màggal gi suñu xarit la suñu doomu ndey la suñu lépp la ñu jàpp ko ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul période bii ñu nekk nag dafa nekk période bu historique sama diggante ak moom ndax ci moment yii ci lañ yàlla boole woon niñ ko leeree woon ci plateau bi ñu defoon ci màggal gi mu ñëwoon fii doon tourné ànd ci équipe bi nga xam ne mooy équipe bu TFM yàlla dogal ci mbaaxam mu dal ak ñun ñu bokk fi nekk ñeenti guddi wala juróomi guddi yoo xam ni ñoo bokk nekk ma xam ci moom découvrir ci moom loo xam ni na ma ko waxee woon tey laa ko gën a mën a wax ndax ñu bari dañ koo umpale te yàlla dogal ma am lu ma xam ci moom ma leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax ñu toog ak moom nag ci période gàmm mu ñëw Tiwaawan fekk suñu fii ci barabu xaside yi ñu fas yéene sikk ak moom waxtaan jëm ci borom guddi gi kon sëñ Papa Djibril Fall ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la dañu la doon laaj ki nga xam ne mooy borom guddi gi muy Seydina Mohamed suñ nañ la woon Seydina Mohamed mooy kan loo ñuy tontu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Youssou maa ngi lay delloo ziar bi ak nuyoo bi ak kàddu yu tedd yi nga xamante ni yëkkati ngeen ko jëmale ci suñ jëmm ji te lépp ñu mën koo delloo ci yéen ndax jikko yu tedd yooyu yu sell yooyu loolu la ñu nemmeeku ci yéen booba ba tey rawatina ci jamono ji comme ni nga ko waxee ci lañu suñ borom boole woon muy jamonoy gàmmu muy màggal li nga xamante ni moom mooy gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk lu yell nag dinañ si ñëwaat ci biir waxtaan bi devoir de mémoire ak rendre hommage ak devoir de gratitude et de reconnaissance ci xéewal gi nga xamante ni sunu borom defal nañu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax amul benn ndono amul lenn loo xam dinañ ko donnoo yonent bi lu dul yërmande ni ko sun borom waxee wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yërmande rek lañ koy donne képp koo xamante ni yaa ngi góorgóorlu ci héritage am soo ko xamee ak soo ko xamul na la wóor ne moom alayhi salaatu wasalaam lenn lañ koy donnoo ci kaw suuf mooy yërmande loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga tudd keroog ba muy ñaan yaa malikal mulk yaa man jalla an hawadin irham jami al wara la wax al wara suñu borom maa ngi lay dagaan nga yërëm mbindeef yëpp waxul sax doomu aadama yi waxul sax jinne yi waaye mbindeef yëpp rek la jël ne ko maa ngi ñaan yow yàlla gis nga boo demee ci Matlabul Chifa yi tamit gis nga nam fa taxawee taxawaay boo xamante ni yéeme na waaw ma ngay dagaan sunu borom naan kan buñ lay tooñit na nga xam ne topp la rek la ñu bëgg suñ lay bokkaale it na nga xam ne ci seen biir xol yi wéetal la rek lañ bëgg waaw nu ne ma ngi koy waxee sunu borom digganteem di intercéder diggante sunu borom ak jaam ñi loolu nekk lu am solo ñu jàpp ne yow ci jëmm yi nga xamante ni dañuy sàmm ndono lool ci la bokk ndax képp ku daje ak yow yërmande boobu lay gis képp ku daje ak yow dina gis ne ku baax la gis képp ku daje ak yow wala mu tàbbi ci sa barab dina xam ne ci Daaru Salaam la nekk mooy barab bu mucc un lieu de refuge waaw foo xamante ni ku fa ñëw bu dee yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi moo la ñor di nga ko fa fekk boo santee Ndoye nag comme ñoom Saliou ak ñoom Mohamed Dieng ñoom boo ñëwee it di nga fi fekk yi nga war a xewloo waaw te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ doon ci moom wax na ne
mbooloo mu ànd sax ka leen di liggéeyal mooy seen sang sayyidil qawmi xaadimuhum mbooloo mu ànd ka leen di liggéeyal mooy seen sang loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daal di jël xitma ñu yóbbu ko ci dimension boo xamante ni bu am solo la waaw xitma boobu nga xamante ni moom mooy tax nit ki egg ci nekk sang nga gis ci Masaalikul Jinaan noonu ko sëriñ bi waxee xamante ni nee na yomal xeyam bu mbiri tàngee lool dina am sax benn malayka buy génn naan ay na ahlul xitma où sont les serviteurs waaw su boobaa yàlla nañ ci bokk yàlla nañ ci bokk ci ñooñ nga xam dañuy nekk au service de l'intérêt général au service de la communauté au service de leur collectivité loolu moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Bachirou nettali ko nee na bi muy wax na sëriñ Bachirou ne ko maa ngi weesu naa sama juróom-ñaar fukki at ne ko te ba tey guddi gu jot maa ngi ciy jàng alxuraan ci ñaari rakk maa ngi ciy taxaw alxuraan ci taxaw naafila di ci jàng alxuraan ci ñaari rakk guddi gu jot te nee na ko weesu naa juróom-ñaar fukki at sëñ Bachirou nee na may yéemu ci jëf ju rëy jooju sëñ Dame ne ko te loolu benn xéewal la rek ci xéewalu sunu sëriñ yi sunu sëriñ muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ne ko loolu xéewal la gisu ci boppam de sëñ Bachirou nee na may yéemu ci ñàkk gis gim ñàkk gis boppam ci jëf ju rëy ji mu daal di sëñ Ndam Abdourahmane dàbbaliwaat daal di ne ko te gënumaa yéeme Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Ibrahima Fall wax dëgg yàlla mooy serviteur bu mag bi dëgg la waaw mooy serviteur bu mag bi looloo ko particularisé taxawaay boobu bi sëriñ bi demee ci géej gi nekk taxawu njaboot gi di leen dimbali lu ne mu def ko ci kon ndono li mooy loolu question bi nag mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam boromam rek ko xam dëgg la boromam rek moom moo ko xam waaye am na lu mu nam ndax suñ borom moo ne ko laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana nekk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam modèle bu rafet bu parfait daal di wax ne roy leen ko daal di ne bu ngeen ma bëggee sax bëgg leen ko su daal di ne topp leen ko topp leen ma te ngeen topp ko ki ngay topp nag foog nga am loo xam ci moom dëgg la waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko jëlee ci njëlbeenam yàlla teel koo wéetal ci doxinam ñu tuddee ko al amin ndax njubam waaye gis nga sunu borom moo dogal doomu aadama dafa xaw a réfractaire dafa xaw a bañ day xaw a fépp bu moroomu doomu aadamaam amee ambition ci kanamam ba alayhi salaatu wasalaam nekkee ak ñoom ñu tuddee ko boobu ma nga tudd ibnu abdallah rek doomu abdallah ji ay keroog ba mu taxawee ne may rasulillahi gis nga yat yi génn egg nañ sax ci ne ko al majnun te démb ñoo ngi ko doon wax al amin de tey gis nga ñoo ngi koy tëkku weddi li nga xamante ni suñu borom dogal na ko ci moom mu am dundam nag lépp jàngale la lépp leçon la yàlla xam na ko ci yërmande jooju di feeñ jamono bu nekk sunu borom feeñal ko ci moom éprouvé ko nag wax dëgg yàlla waaye yàlla wane ci ne te li may wax ni approche bu am solo la bu mat a bàyyi xel sunu borom wane ko ci ne fii ma lay jaarale dama la fiy bëgg a jaarale ndax ëllëg dama lay jox doole waaye faw ma jaarale la ci jaar-jaar bii ngir bés boo téye doole xam ñi nga war a protéger ci nga war a bàyyi xel mu nattoo ko jirim te boobu ganeegul àdduna way juróom wu góor wàcc ñu dox diir bu gàtt way juróom wu jigéen wàcc mu nekk jirim total jirim vulnérabilité la loolu moo tax suñu borom joxe ci injonction ngir ñu taxawulee yaa ngi dégg mu jàll étape boobu am ku ñoo xamante ni dañ ko xeeboon ci juddu ba ne ab jaam la sunu borom moom la ko booleel kooku moo ko doon jox soowam kiñ ne jaam la loolu moo tax l'islam dafay xeex injustice dafa bëgg justice sociale lim ci jublu mooy bés boo amee doole bul nangu lool de
waaw ndax gis nga ni ñu ko xeebe woon ak gis nga solo si mu am ci sa dund jëriñ na la ñu doxaat tuuti suñu borom éprouvé waat ko ci enfance mooy nekk ndaw vulnérabilité la tamit moo tax suñu borom xale yi moo tax mu ne waajur bu nekk sax sàmm la te bu ëllëgee dinañ la laaj li nga doon sàmm da nga koy sàmm sàmm ba du ruur dugg fu mu warta dugg sàmm ba ci li mu war a nekk rek ci lay nekk kon sàmm googu mënta ñàkk waaw sëriñ bi it jàngale ci lu bari gis nga sëñ Saliou lu mu waxul ci ndaw ñi amut nu mu ci taxawu woon amut gis nga Cheikh Mouhamadul Muntaka mi indee ko te dinaa dellu siwaat ci kanam ñu romb mu nekk ci petite enfance nekkaat beneen vulnérabilité ñu doxaat diir yàlla na too ko ñàkkit vulnérabilité la sëñ Moussa Ka nee na baaxul sax ci waaju baax dëgg la waxuma la ko doy waar de waaye ku baax sax ñàkk baaxut ci moom kon ma ngi koy xamal cafka ñàkk xamal na ko cafka jirim xamal na ko cafka ñàkk xamal na ko cafka nekk ndaw enjeu yi ngay am défi yi ngay am ba ci yàgg mu boole ko ak soxna Xadijatu nekkaat beneen défi pour moom ndax boobu jigéen ci màkka daanaka amoo kaddu te pour nga dem ba nekk une réalité économique opératrice économique comme bu Xadijatu loolu yombul woon waaye ba mu ko nekkee it yat yi daawuñu ko may jàmm moom Xadijatu mu soxla woon nag ku ko ñàkk suñ borom boole ko yonent bi ngir wax ko ne ko ñoom jigéen ñi nang leen bàyyi xel de nang leen taxaw waaw nang leen taxaw moo tax dëkk yi raw yëpp mooy dëkk yi ñu sàmmee xale ak jigéen ak mala keroog yonent bi salaatu wasalaam dellusee kan moo indiqué fa mu war a dëkk du gileem gi waaw suñu borom foofu lim ci jàngale mooy animaux yi ngeen domestiqué taxawu leen waaw gis nga moo tax Sëriñ Tuuba doon na ko ci ba gis nga ngëlemu tey fañ ko denc muy fas yum daan yéeg naa mën ngaa wër ci àdduna bi ba sonn waaye dem foo xamante ni fekk nga fa ñu denc fa mala bu àndoon nag waaw ak di ko ziar waaw xam naa ne loolu dina jafe lool waaw loolu dignité animale lay firi mooy ñi la suñ borom dénk ba ci fi mu ne nii koo ci lewatal sax yiñ ci war a jëfandikoo koo ci rey di ko lekk sax dafa am teggin yoo ko war a defee waaw ngir yàlla rek moom moo terale doomu aadama loolu waaye dafa am teggin yoo xam jox nañ la ko wax nañ la ko it ngir nga def ko waaw mu jógee gis nga Xadijatu bi mu àndeek moom yombul woon waaw ñu bëri foog nañ ne yonent bi salaatu wasalaam dafa àndoon ak moom pour Xadijatu di ko déedéet yonent bi moo doon taxawu Xadijatu donte Xadijatu yoroon na alal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon taxaw parce que boobu Xadijatu soxla woon na lool te ak gisu ko woon mu recruter ko mu dem mission yonent bi Xadijatu daal di wax ne nañ ko surveiller nañ ko xoolal ban genre nit la loolu moo tax malgré seen différence d'âge ñu mën a mu mën ko denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko denc waaw malgré seen différence d'âge waaye gis nga moo ngi ko ciy jaarale ci vulnérabilité yi ba ci yàgg rek suñu borom yónni ko mission bu rëy waaye di ko ñamal cafkaay ñàkk xam mënta bind mënta liir sunu borom ne ko dama lay ñamal cafka bañ a mën a bind ak bañ a mën a liir ngir bés boo yoree doole ji loolu na fi jóg ci moo tax mu ne faridatun ala kulli muslimin wa muslimat farata la nga jàng daal di ne sax wutil xam-xam donte da ngay dem ba Chine waaye lu jiitu loolu ñamal na ko cafkaay ñàkk a xam waaw gis nga ba ci yàgg nag tukki doog a ñëw mu génn fi mu dëkk dara gën a metti lool wallahi ak li nga xam ak ñi nga xam génn keroog bi muy dem du dafa jóge ci point A dem ci point B déedéet
dafa quitter ay valeur épouser yeneen valeur ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala mu nekk mbir yu am solo yu bari xew ci waaw yu bari xew ci ñi ci mu wane waat tamit xikma boo xamante ni dama koy ramasser nii rek xikma ci bañ a jaawale sa noon ak sa xarit bu yegg si gut sa noon ak sa xarit bu yegg see gut tey maa ngi lay jox benn exemple rek muy Xaalid ibnu Walid kooku Uhud moo ñu jeexal jullit ñi waaye mujj gi gis nga ko ci stratégie de guerre yi gën a mag yu yonent bi ci la bokkoon waaw daje na sax ak yaakaar naa waajuram bu góor moo nekkoon jullit mu ne waajur wi Uhud de tiim naa la ay yoon waaye su ma la tiimee rek butitu li nga ma jur tax ma bàyyi la papa ji ne ko da nga nekkuloon ci dëgg rek man su ma la tiimoon kenn waxatu ko ne ko su ma la tiimoon kenn waxatu ko ne ko da nga nekkuloon ci dëgg rek waaye gis nga mujj gis nga tamit Seydina Omar njëlbeenam ak fi mu mujjee ak yonent bi salaatu wasalaam mën naa ñëw ci digganteem ak njabootam digganteem ak ay doomam lépp li tax yàlla yónni ko perdrewul de vue benn yoon objectif boobu mooy yërmande te yërmande jooju liñ koy mandargale mooy nga fexe ba nit ñi jaamu seen borom rek bañ ko bokkaale ak dara ndax boo fexee fi mu ne nii ba lijjantee ba yàlla moomu la waaw ba nanguwoo moom gi la suñu borom moom leneen lu ñàkk solo moo lay moom dëgg la nga ciy daw rek nag waaw di bëgg bànneexam di daw naqaram te du la jëriñ tus loolu la fi yonent bi salaatu wasalaam chantier la boo xamante ni da koy dindi waaw moom bëgg yonent bi day dindi ci yow bokkaale te boo deñee ci bokkaale yàlla retrouver sa liberté bi nga xamante ni moom la sunu borom bëgg ci yow ngir nga mën a sàmm sa ngor ak sa diine waaw léegi nag gis nga sunu borom di dogal li muy dogal ci moom di dogal li muy dogal ci moom bu dundam gi yëpp fees dell ak leer fees dell ak taxawu ay nit li nga xamante ni moom la ko sunu borom bàyyi indi woon ci kaw suuf mu matal ko sëkk ba ni mu ko wuyoo ci jërëjëf Serigne Papa Djibril mu mel ni réponse bi leer na kan mooy Seydina Mohamed salaatu wasalaam leer nga ko li ci ëpp solo mooy mission bi nga xam ne moom la ko suñu borom joxoon muy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin mel ni Cheikh Bamba Xaadim Rasuul bi nga xam ne mooy suñu yaakaar kon loolu moo war a mu naan irham jamii'al waraa lépp day duggaat ci biir yërmande ji kon ginnaaw bi ñu xamee aslëf ci yonent bi guddeem gi nga xam ne moom lañ jëm nan lañ ko dundal mooy li ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati waaw ta'zimuhu bi sunna yaquduna lil janna nee na buñ ko dundalee ci sunna daf ñuy wommat jëmee ñu aljana Sénégal war nañoo sant yàlla bu baax démb rek maa ngi gis yaakaar naa benn Nigérian la ci benn vidéo mu nekk Kaolack yaakaar naa dafa ziyaare Cheikh Mahi Niass ba génn naan Sénégal vous êtes bénis waaye wax dëgg yàlla nous sommes bénis dëgg la waaw nañ sant yàlla bu baax ci réew mi ñu sunu borom tànnal ak jàmbaaru fakk tëdd yi nga xamante ni ñoom ñooñu wan yoon wi ñooñu xàllal ñoom ñëpp seen digganteeg rasulillahi rafetal nañ ko te loolu mooy wutal ñu yoon woo xamante ni dinañ mën a jëriñu ndax réer dafa métti lool waaye lu réer métti waroo ko gën a métti ndax ki réer boo ko gindee mu gindee ko ki waru mooy ki jàpp ne daa nekk ci dëgg te nekkul ci dara waaw kooku boo koy waar da nga koy dolli tawat parce que moom il a moo tax Oscar Wilde mooy wax ne les convictions sont plus dangereuses que les mensonges waaw moo tax boo déggee nit di fëgg dënam naan dama gëm sama bopp ñu mbaa gëmoo musiba mbaa jekk nga d'abord bala ngay gëm sa bopp ci sa gëm gi sa pas-pas lan la waaw ndax Hitler li mu def yëpp ci conviction da ko teg waaw keneen ak keneen li muy def yëpp ci conviction yu wóor la koy teg
donc loolu moo tax lijjanti pas-pas bi daa am solo lool. ba xam li nga fas ba noppi. di ko yër tamit. waaw di góorgóorlu it ngir muy dëgër kon guddi gi. fàttaliku yonent bi salaatu wasalaam mooy fàttaliku dundam. fàttaliku ko mooy fàttaliku héritage am. mooy fàttali li nga xamante ni moom la ko sunu borom jox. mu wàcce ko ci Serigne Youssou Diop. si Jibril Fall. ci Serigne Ibrahima Khalilullah Mbodj si Serigne Abdourahim Samb sëñ Babacar Ñing sëñ Saliou Ndoye sëñ Mouhamed Dieng. dafay ñëw dafa mel ni sunu borom dane ko am lii yóbbu ko ci diw mi. waaw am lii yóbbu ko ci diw mi. waaw mënoo donn yonent bi te amoo yërmande mënul nekk. waaw moo tax sëñ Saliou Mbacke mas naa wax ndeysaan ne sàllaaw ku dul yàlla mi bind jaam ñi ëppuma ci ñoom yërmande. benn bés dajale na sax fekk boobu ñuy dawal ay charrette nii. ñoo ñëw ziar si ko. radiyallahu taala anhu waaw mu ne nañ ko ndax mënuñu koo dimbali ci yar yi ñuy dóor mala yi. ndeysaan. kooku mooy yonent bi salaatu wa salaam yërmande rek la. waaw loolu moo tax Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. jël dundam gi yëpp déjjee ko. ci liggéeyal ko. waaw wax na ko nee na liggéeyal yonent bi salaatu wa salaam rek moo tasaare samay kër. moo tasaare sama njaboot. waaw ngir liggéeyal yonent bi salaatu wa salaam. waxee ko nu ne defee ko nu ne. waaw ba wax dëgg yàlla. sunu borom defal ko ci loo xamante ni wax na ko sax moom. waaw nee na de waaw yonent bi de sama digganteeg moom defal na ma ci sax lu kawe suma njort. waaw defal na ma si lu kawe suma njort. kon kooku tax. ñu màgg ñooñu jël seen dund yëpp ne nañ ko liggéeyal. waaw kooku bu bésam ñëwee. ñu ne mooy bés bi mu ganee àdduna. lu bari xew ci. ñu ne dañ ciy def taxaw seetlu. ngir fàttaliku ko. su ma déggee ñu naan bidaa la sax man damay jaaxle. waaw. yàlla xam na ko. damay jaaxle. gisuma ci luñ ci def loo xamante ni. mën naa génn diine. déedéet. bés boo xamante ni bu ñëwee lañ doon jàng alquran dañ koy yokk. bés boo xamante ni bu ñëwee dañuy tagg yonent bi salaatu wa salaam te yàlla ko njëkk a tagg. wa innaka la ala xuluqin azim. yàlla ko njëkk a tagg. bu dee julli ci moom yàlla ko njëkk a def inna allaha wal malaikatahu yasalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. dëgg la. leneen lan lañ ciy def joxe ñam. lu ko fi gën dara ëpp ko solo. nee nañ sax Firawna wax na ko ci jës bi. exactement ba ci lu saf suukar ak yëpp nee na nañ ko joxe. waaw xanaa xamoo ne wax nañ ne Firawna soxnaam ni mu baaxee woon ak mën a joxe ñam. moo tax yàlla alagewu ko ci biir kër gi. mën a joxe ñam mën a teralaate. yaatu baax. kon bés bi luñ ciy def loo xamante ni war naa tax keneen tëb di dal. waaw ba bëgg ñu ba ko suñ ko bàyyee loo ñuy proposé en retour ñun dañ koy fàttaliku dañ ne dañuy fàttaliku yonent bi salaatu wa salaam dundam. dañ ciy def taxaw seetlu ngir yeesale waat ko sunu pas-pas. yeesale waat ko sunu jaayante mooy le pacte de confiance bi nga xamante ni moo ñu lié ak moom. wax dëgg yàlla nañu wante dëgg. donc guddi gi. li ci njëkk mooy teewlu. teewlu yonent bi salaatu wa salaam. teewlu dundam. waaw xam. ni ko Serigne Saliou doon waxee toujours li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. te loolu mooy relation bi nga xam nit ki dina ko am ak boppam. relation bi nga xam nit ki dina ko am ak moroomam. relation bi nga xam nit ki dina ko am ak boroomam. jubóog sa bopp. d'abord mooy tax nga mën a jubóog sa morom. ndax soo jubóowut ak sa bopp doo jubóog sa morom ndax soo jubóowut ak sa bopp chaque jour nga def nit loo xamante ni. saa boo wéetee mere sa bopp. parce que jubóogoog sa bopp moo tax tu n'es pas en harmonie avec toi-même. su boobaa it yonent bi jox na la recette yëpp luy tax nga mën a jubóog sa bopp. jubóog sa morom ak ni nga war a jëflanteeg sa morom yonent bi salaatu wa salaam joxaat na la recette yëpp. pour noo mën a def ba jubóog sa borom subhanahu wa taala. boo jubóog sa morom yi rek mooy tëndiku tooñ. mooy tandiku àq. gis nga moom ni mu ci meloon yonent bi salaatu wa salaam jéggi na dayo keroog bi mu amee bi mu jëlee pouvoir bi téye ko ci loxoom. déclaration mooy képp koo xamante ni.
am nga doole ba jël àqi jàmbur di nga fi néew doole ba ñuy jël àqi jàmbur di ko delloo ak koo mën a doon nag ak foo mën a bokk justice sociale équité képp koo xam néew nga doole na nga xam ne buñ la tooñee am nga fi doole ba ñuy jël sa àq di la ko jox waaw moom xamul woon justice à deux vitesses wala 2 poids 2 mesures xamu ko xamul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey waaw noonu la àndee woon ak gaayam ya ndeysaan waaw Seydina Aboubacar Seydina Alioune Seydina Omar Ousmane ak ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom ci liggéey bu rëy bi nga xam moom la ko suñu borom joxoon ngir rek dog jënge ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee xat faaka kabla xat ba sa fadla fa duru wala wa nafu jaay waaw nekk mu mel ni guddi gi sëñ Saliou Mbacké moo ba nga tudd léegi déggoon naa mu ni guddi gàmmu yamale ko guddi gi ko jiitu ak guddi gi ca topp dara di jaar ko ci ab biir waaw moom ndax daa xam li ni mu toll moo tax waaw daa xam ni mu toll moo tax ak luñ ci mën a amee ak niñ ci mënee wuti yóbbal bu am solo boo xamante ni mën naa dem ak yow du ma ne ba déwén de waaye mën naa sori waaw ndax yóbbal da nga ciy fàggu waaw da nga ciy fàggu da nga ciy fàggu loo xamante ni di nga mën a ànd ak moom dox sàmm sa pas-pas yeesal sa pas-pas sa diggante ak yonent bi salaatu wasalaam Sénégal nag wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ lool seen diggante ak alayhi salaatu wasalaam waaw ndax boo jëlee jàmbaar ji nga tudd léegi muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu xam nañ ne doom ju mu am yonent bi la koy tudde waaw léppam yonent bi salaatu wasalaam la waaw dundam yëpp dëkk bi ñu nekk tamit muy Tiwaawoon Seydi Hadji Malick dundam yëpp yonent bi salaatu wasalaam la dundam yëpp yonent bi salaatu wasalaam la dem boo fekkee tëju burdu bi sa yaram day daw ci xasida yi nga xamante ni yonent bi bind na ko yu mu jëlee déjà muy burda bu Busheer waaye fi mu ne nii boo jëlee rek xasida boppam yi nga xamante ni tàgg na ci yonent bi salaatu wasalaam te jaar ci fi nga xamante ni foofu la gis nga lettre am yu rafet yooyu mu doon bindanteeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoom ñaar ñuy feddali seen cofeel ak seen bëggante ndax li ñu daje ñoom ñaar nekk ci toolu yonent bi ku ci ne nekk ci waar waaye tool bi toolu bu yonent bi salaatu wasalaam la te tool boobu mooy fexe ba doomu aadama xam li ko indi ci kaw suuf bàyyi ko fi moytu tooñ tey dimbalee Seydi Hadji Malick Sy mu mel ni Serigne Touba am na lu mu seere ci moom ni ku ragal yàlla te Alxuraan wax nañu inna akramakum indallahi atqaakum gën a tedd ci yéen mooy ki ko gën a ragal te Sëñ Tuubaa moo ko seere ci moom mu mel ni ni nga ko waxee ci gàmmu kenn mënu ko tudd ci réew mi te tuddoo Tiwaawan tuddoo Maam El Hadji Malick Sy burdu yi fukki fan lañ koy def noppalu benn fan xëy di taxawal gàmmu gi muy loo xam ni ay bu am solo la te boo xoolee fukki fanu burdu yooyu bu weesoo daje giñ daan daje di jàng xasida di dellusiwaat ci melukaan yonent bi salaatu wasalaam Seydi Hadji Malick mu xaddam yi nga xamante ni daf leen a placé woon ci biir réew mi fu ci nekk nit nekk fa di fa tasaare leeru yàlla gi nga xamante ni moom la yonent bi salaatu wasalaam indi woon ni mu daan def mooy fukki fan yi da leen daan dajale ci waawoon ci ay séminaire yoo xam kenn ku ci nekk joxoon nañ la lettre de mission nga dem toog ci ab dëkk di fa tasaare leeru yàlla gi di fa jàngale su fukki fan yi jotee daf leen di daje mel ni ku nekk ci séminaire ay atelier xool Ibrahima Khalilullah Mbodj yow la ñu yónni woon Gandiol wala yow la ñu yónni woon Caajaay lan nga fa nga ñëw def état des lieux man diggante daaw ak ren de def nañ fa lii de mooy obstacle yi lii mooy nangam ñu yeesalaat say mbir daal di lay joxaat beneen charge ne la nangam nga war a defaat nangam fii mooy yoon wi nii ngay def pour contourner obstacle yeeg yooyu donc fukki fan yi bu weesoo burdu bi nii séminaire la woon tamit waaw boo xamante ne da daan ci dajale ñooñu nga xamante ni ay jàmbaar la ñoo nekk fu nekk ci biir réew mi waaw nekk fu nekk ci biir réew mi loolu Cheikh Ahmadou Bamba seede ci moom doy sëkk waaye mu nekkoon loolu ku jàmbaari ci tasaare xam-xam gëstu xam-xam dellu ci li yonent bi salaatu wasalaam suñu borom wax ko ne ko ngi lay ñamal cafka ñàkk xam kii bañ a mën a bind mën a kii waaye
na nga fexe loolu jóg ci kaw suuf. waaw moo tax jàng am solo wut xam-xam am solo. moo tax yonent bi ne na ngeen ko wuti donte da ngeen di dem ba Chine. loolu mooy wane ne xam-xam farata la. wut ko farata la gëstu ko farata la. loolu moo tax ñuy dellu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir. naal yim ci am. ci wàllu université Cheikh Ahmad Bamba bi sunu borom. def ci tawféex. amiin yaa rabbi amiin. ba mu am ci lu kawe njortam. amiin. ba mu ko yëkkati it da cee wane woon ambition bu am solo. dafa wax ne dafa bëgg fii ak 3 siècles et demi. suñ tuddee Abu Hanifa. imam Malik. Ahmad Ibn Hanbal. ak imam Shafi. ñu am seen seex ci université boobu. loolu ambition bu rëy rëy la. dëgg la. waaw loolu nag ñu ngi ci ñaan sunu borom moo eggale ko. amiin yaa rabbi. ci ni mu gën a yelle. amiin. doon yonent bi mooy bëgg xam-xam. doon yonent bi mooy bëgg nit ñi. doon yonent bi mooy bëgg lu baax. doon yonent bi mooy bañ tooñ. doon yonent bi mooy di lor sa bopp ngir ñeneen ñi jëriñu. loolu mooy doon yonent bi salaatu wasalaam. bu ñuy fàttaliku guddi gi nag. mu nekk guddi gu bari leer. loolu lañ ciy sàkkoo. leeru yàlla. waaye it def taxaw seetlu ci dundam. ngir ami ci yóbbal boo xamante ni mën naa ñoŋal suñ dund. waaw ba nga xamante ni valeur yooyu ñu ci jëlee. dina nekk loo xam dinañu mën a gunge. ba ñu mën a dund goo xamante ni gu mucc ayib lay doon. amal njëriñ doomu aadama yi. loolu daal moom lañ ne woon nañ ko seq ak mbokk jullit yi. ak mbokk taalibe yi. ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu wér. amiin yaa rabbi. defal ñu tawféex. amiin. leeru guddi gi feeñ ci sunu làmmiñ. ci sunu xel ci sunu xol ak ci sunu ruu. ak ci sunuy jëmm. ba nga xamante ni lépp lu ñuy sàkku. sunu borom dinañu ko defal ci ni mu gën a yelle. ak ni mu gën a teeye. amiin. te loolu yàlla mën na ko yàlla na ko def. amiin yaa rabbi. ñaan sunu borom it mu yàggal la fi. amiin. yàggal taxawaay bi dëgëral ko. amiin. ñaanal mbokk yëpp. ñaan yàlla defal ñu wér. amiin. defal ñu fekke. amiin. te ñu bokk ci ñooñu nga xamante ni rek jamono bu ci nekk. ñooy laaj seen bopp. lan la ñu mën a def ngir jëriñ doomu aadama yi. jërëjëf. jërëjëf sëriñ Papa Djibril Fall. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii mooy waxtaan wi nga xam ni tey jii moom lañ leen indiloon fii ci mbaarum xaside yi tey jii ci aljuma fukki fan ak benn ci weeru gàmm suba nag nekk samedi war a nekk bisub gàmm ñu sekkoon ko ak suñu xarit suñu doomu ndey l'honorable député sëriñ Papa Djibril Fall. dégg ngeen ni mu dikkee ci kan mooy Seydina Mohamed waaye dégg ngeen tamit ni mu dikkee ci nan la ñuy dundalee guddeem gii muy guddi gu bari njëriñ xam ne ni mu ko waxee Sëriñ Tuubaa indi na ci lu baree ci jëzbul xulub fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yu'azzabu ada faxtari man mu'azzimi wax na ci lu baree bari loo xam ni xajul ci émission waaye Sëriñ Papa Djibril Fall leeral nañu lu bari ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak maanaam jàngale bi nga xam ne suñu borom jàngale na à travers Sidna Mohamed ngir moom mi nga xam ne moo yore mission bi ci natt yi ko suñu borom teg ngir mu mën a doon yërmande jaam ñëpp. kon nag sëñ Papa Djibril yow ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal ci daraje Cheikh Bamba Khadim Rasoul suñu borom gën laa kattanal gën la fay yàggal gën laa wéral te yéen a jure ji nga xam ni moom nga am ëmbal ko réew mi yàlla na ko motti lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb xasida yi barkeb guddi gu tedd gii. kon noonu nga wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci université bu rëy bi nga xam ni moom la taxawal lépp ngir bëgg nit ñi deñ réer ñi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko suñu borom mottali ko yéene mi ak Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ni ci dëkk maam Cheikh Hadji Malick Sy la ñu nekk nii mu ngi Tiwaawan moom it ñu koy ñaanal di ko ndokkalee ci gàmm gi ak mboolem xalifa généraux yëpp ñasee nag laaye nag Canaba ak ñëpp rek ñu leen di ziare ci gàmm gi di leen ñaan ñoom ñëpp kenn ku ci nekk la nga yéene defal sa maam ci daraje Seydina Mohamed nga mën koo mottali. kon lii mooy plateau bi nga xam ne la indiloon di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.